sama papa de dan peinture ci kër ga di def tamit musique chef orchestre musique militaire la won si bamuy dundou mi ngi won ci kër ga di def ay couleurs ay peinture ay tableaux passion am la won passion bu nga xamni musuko def métier mais kër ga da dan defal rek ay tableaux yu nek ba paré nak su joggé ligéyu kayam britannique militaire day ñew ci kër ga ñun ñëpp mu réunir ñu ñu melna ay majorette nek fa di def musique lu nek ñukay def xamna ni dal ñakul ni métier art bi fa la ma topé si français dañ nan rama la tradi moderne ça veut dire que il y a traditionnel et il y a moderne inspiration bi journée bi ma vivre yeb samay voyage samay inspiration bi mën na joggé fu nek mais inspiration bi goudigui lamay gëna dal ma sha Allah su ko défé yoy yépp bala mu may raw su si goudigui ma def sama croquis ma commencé di tag di def ci poupée bi di def selon croquis bi ma def ci lay wër round Nigeria Côte d'Ivoire Sénégal ak yoy yépp pour djema collecter le maximum de tissu africain man ma ngi tuddu Rama Diaw doomu Sénégal la ku bëgg mode fa la commencé jangumako bu may sét sax défé ni bëgg moma ci duggal mu ngo Rama Diaw jogé ndal créatrice de mode